bul forcer ak soo songale na ko daan na suuf doole. la ilaha illallah. nee naa la tey ñu ngi fii ci Asegna ndeysaan répétition Diop 2 waaw ay ci Aziz a ngi noonu nee naa leen mooy géwél bi nga xamante ni macha allah mooy tëgal gi nga xamante ni commencé faaw dëkk bi yëngu Aziz tey bés bi nga am mën naa ne mosoo koo am dëkk bi yëngu waaw bañ a 2 minutes rek. ay ci mën naa nekk mi ngi noonu sama gars yi nee naa la le 22 incha allah fële ci arène nationale nga xamante ni mooy Ndiaye production moo ñu fa woo tey nee naa la lii répétition tous kese la répétition tous ba pare première répétition tous dëkk bi mel nii xale yëmbal ñëpp génn ñëpp jóg mais tey di ngeen gis lu doy waar ndax Aziz nee na ma tey jii li may génnee moom doy na waar Fall ziar naa. Delawaar ziar wér. sant yàlla. répétition tous rek. waaw répétition tous lii gis nga gisagum de. Opal presse bi gën a nar a waaru barki Seexul Xadim ñu war a jëmaat arène nationale non dina mel ne Tyson moo dégg si waat ba jamono yi nga koy fay ay millions pour mu tusal leen Tyson boobu moo dégg waat nag moom mooy Diop 2 mii ci moom lañ ko gis tax xale yëmbal yëpp fépp topp ko na waa Pikine dafañ Tyson jamono mi soog a débuté waaye yëmbal na loolu lañ gis si suñu booy bii mii Diop 2 mii war a koy yóbbu arène nationale incha allah mu war a jàpp Mor Kang duma ko duma yi neex daan ko incha allah barki Seexul Xadim dañuy wax ne moo ëpp doole mais moo ëpp Diop ëpp doole moo gën a féete xale moo dàq bëre yàlla xam ne du ay caaxaan te ku pare loo ñemee teg pare naa pour teg ko ci pour si suñ booy bi seen xaalisam si man mais ñemewul seen xaalisam Colobane laay xëy chaque jour gars yi wax dañuy ndellu kenn ñëwul a mbayaar seen xaalisam ci man bool bool yëngu nañ bu yàgg kan moo ñeme xaalis baa ngi ci man ku ñemee pare naa pour teg moom 1 million ku pare ku ñemee pare naa teg pour mën ak moom 1 million ku ñeme rek ku ñeme na ma woo na ma kontaan mën naa la bàyyi sama numéro loolu du problème Souleymane mi ngi noonu nga xamante ni mooy Diop de moo xewle mais Aziz bu ma mënoon a may ñaari kàddu rek balaa moo commencé dina ma neex Souleymane jëlal ma borom daaru jëlal ma borom maam open press rek nga woote de open press rek. non lii répété la rek kese noonu la demee waaw dañuy doog a tàmbali nii rek di waajal le 22 bi. waaw noonu la demee yéen gunge leen ñu rek incha allah di ngeen gis lépp si kàttanu yàlla noonu la demee dund leen rek. mi ngi noonu Souleymane jëlal ma xale yi nee naa la tey di nga fi gis lu doy waar macha allah. noonu la demee clarté ngi noonu bu Diop de ndeysaan ay waay Aziz bu ma def nii ana Aziz bu ma def nii kay ñu waxtaane ko. dégg nga loolu jëlal ma Aziz kam tollu di lu gënaaw la dara dëgg xam naa oh tey yëmbal yëngu nee na nga ñëw mu wan Diop de li mu war a fecc xam nga nee naa tey moo nekk première répétition tous du yomb première répétition tous parce que da ngaa ñëw pour wax mbër mi lii nga war a feccee nii nga ak nii nga war a feccee xam naa loolu lay expliquer mbër mi waaw jërëjëf nga ni ma waaw yow déggal lii déggal ma lii Diop doo ngi noonu di échauffé waaja tous nee naa tëggkat bu dee mani xale baa ngi nii te ngeen dëgg li Olof Njaay naan ku nangu lu yàlla dogal des soon soxal du jeex loolu laa indi tey borom yëmbal borom soow mi yàlla na jàmm yàgg mais tey dafa dajeeg fecckat te ba nga dalee tëggal Diop de ba léegi tey la war a mën a gën a dégg lan ngay préparé kon ma waxoon gars yi rek Mor Kang te mu dëgg incha allah su ma ñëwee stade man góose barke yoon tii bi nga def nga ne wurama waaw gir oh dégg loolu am waaye yaa dégg waaye ñu dem jërëjëf Souleymane wul gauche Aziz a ngi noonu nee naa la lii waa kër góor gi mbuub dañoo dégg ñii ñoo yore yëmbal waaye wuy lii dégg loolu Souleymane ndeysaan booy pire ngi noonu moo nekk
moo tax li mu war a bëre bërewu ko ndax macha allah dina fecc lu doy waar nee na ku nangu li yàlla dogal waaw waaw yaa bu doole yàgg na fee tey xale yokku la tàndaas si làmb ji ñu nokku ko ba mu duul luy loolu yow yaa mën yaa pour la ku la tàndaas ci làmb ji gis ngeen li di moor dégg nga lii nee na déggul Diop nee na dégguma xale baa ngi noonu doom mi yëppal benn baraag bi fii tey dara du fi xaj Souleymane jëlal ma xale yi ci mbooloo mi jëlal ma mbooloo mi yëmbal yaa Diop de yëmbal yaa gauche yëmbal yaa xale yi géwël yi nga xam ne dañoo dégg macha allah nee na waa kër góor gi mbuub wuy lii doy na waar lii doy na waar balaa Thiès di am kaay Souleymane kii ma taxawal xàmmee nga ko moom mooy Kanté bu Diop 2 nee naa la dama fee jël moom émission Diop daanaan jug dal ci kawam nee naa leen yéen ñaar confrontation laa leen di woo kii toog fii ñu pel non loolu man maa ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp nag di nuyu waa àdduna yëpp barke Serigne Touba Mbacké di nuyu kulukum bu limee dañuy juum Pikine Thiaroye Diamaguène Yeumbeul Benn Baraak Malika Kër Moussa ñàkk rob Tivaouane Peulh fépp waaye nekk di supporter Diop 2 rek ñu lay nuyu bu baax a baax daal parce que bu ñu limee juum daal ay ca yéen ñaar confrontation la du ma rek moom man dama koo xeeb si confrontation maanaam parce que xam la moo tax maanaam yàlla dafa dogal Diop 2 képp ku amal lamb da ngay amaale buzz di question dara de si bu ngor ba mu bëreeg ñun la am TikTok am live am lépp combat mo Tapha Mbeur gisoo ko keneen ak keneen si Diop daana at dafa am sama bu lamb ji jeexee dañuy fay man maay xew di continuer man kese man maay jeune génération boo xam ne day xew rek di continuer te dara du ko fay parce que sa xew code 1 man code 10 la ñoom laa amee code 1 man code 10 la boo ko maa ñoom si dara parce que man su ma amee lu may waxal man ak ñoom mbër bi la parce que mbër bu may bëreel day xam ne Kanté mi ngi sama kaw muy ñëpp jotat Mor Kang Kang xam na ne Kanté bu baax a baax mi ngi bay waaram si lépp nag côté yëpp parce que Serigne Touba Mbacké maa ko fa am si lépp maa bu doole maa gën a féetee xale te man 1 la contre 2 ñun ñëpp dama leen di battre ñoom ñëpp inshallah billahi wallahi le 22 inshallah mi ngi noonu Souleymane nee naa la fii tey dara du yomb gars yi ngi noonu ba léegi xale yaa ngi dagg seen yaram waaye tey fii dara du yomb ndeysaan Aziz waaw nee na ku nangu li nga xam ne moom la yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex koy waxi dëgg Ndoy fu mu nekk sam papa Aba Ndoy dafa jël ndeer mu sangoo ko booy bu leen puus tuuti yéen tamit nag ah waay sam papa Aba Ndoy daa jël ndeer mu sangoo ko
gisul ko yéem dinaa tëgg ba yéeg foo yéeg mu ne tëgg di tëb di dem ay lii waaye sam papa Bondoy waroon na fee nekk moom sax àjjuma day sangoo ndeer ndax dégg yàlla na jàmmam yàgg lu mu gën a gaaw gën a baax ndax mi ngi di tëddee lëndëm Saalum a ngi noonu waaw waaw Diop 1 oh sa xol du jeex nee na ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex pu doole yaa gën a féetee xale dégg nga loolu jigéen gi tay gin waaw waaw dégg cër waaw waaw mi ngi noonu ndeysaan ci Aziz gin kaj waaw waaw première répétition tous moo metti rawatuma laak mbër mu déggut xam nga Diop da feccam da koy taxale fecc Diop da koy taxale bu compliqué rek du ko arrangé moom nu mu gën a gaawee gën a neex rek mooy baax ci moom yow dégg lii noq ko ba mu lan dëgg gi tang ngan gratatat gi tacca gin gi tang waaw waaw mi ngi noonu première répétition tous moo metti rawatina mbër mu mënta fecc Diop da dégg na waaye daa mënul fecc noonu ndeysaan te moo ne li muy metti metti bu ñëwee arène nationale da ngeen di gis lu doy waar wuyu lii waaw waaw ndeysaan mi ngi guddi bu ngeen ñu mënee dimbali loolu mu gaaw Aziz waaw waaw Nabi Balde dégg nga loolu waaw waaw Kanté waaw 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 Kanté bu Diop de noonu la waaye nee naa la lii jafewul ndeysaan mi ngi noonu Nabi Balde ma vie mon trésor mon essentiel Rasoul rako aji Maguette doomu tata aji nee na Diop de la bëgg yaay moom la bëgg ci xolam moom nee na Diop de la bëgg yaay waaw waaw mi ngi nii yomb na waaw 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 mi ngi noonu li yomb na dëgg neexul yëmbal yëngu na borom joow mi bu ñëwee arène nationale ba sangoo suuf sangoo soow dama juum ba sangoo soow ma
ba yor bant bay joow boo ko xoolee xam mbër ne kii mbër la waaw waaw bu leen dugg foofu wuy leen lim leen di wax Gaucher nee na tëggloo ma leen loolu yegg seegoo leen fa yegg seegoo leen fa borom soow mi ñëw na dégg loolu waaw waaw déggal joow ba nee naa la bu ñëwee arène nationale ba tuuroo soow mi ba yore bant bi boo xamee mbër ne kii mbër la mu yëngale saat bi foo xool muy weex nga xam ne xale yi dañ ko jox bopp waaw waaw nga ni ma waaw waaw déggal lii déggal lii déggal lii déggal lii borom soow mi ñëw na Diop doo ngi noonu borom soow mi ñëw na nee naa la loolu mooy bàkk waa Yëmbal te taj gin borom soow mi ñëw na ngi noonu ku nangu yàlla dogal yaa bu doole yaa gën a féete xale te bu dee day doon mujjee waaw waaw gin waaw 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 ndeysaan waaw doo sonn sa xol du jeex Aziz waayi nee na ku nangu lu yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex mi ngi noonu dina metti na yàgg combat bi lu mu bëgg ñu fekk ko si bu bëree ñu dóor ko mu daanu bu xeexee ñu dóor ko mu daanu bëree ñu daan ko jël bu gaaw moom lu mu def daanu lu mu def daanu juróom ñooy diree décembre ñoo ko moom barke sëñ Bamba décembre ñoo ko moom le 22 wuy loolu le 22 du yomb di passé 31 ngeen tëroon xale bu bëri jom ba barke alxuraanu karim jox leen góor kan le 22 si heure bi 19h30 taxaw heure bi lu fay neex ñoo koy def moo tin day daanu rek doomu yaa xadi ngom bi day daanu rek yaa nu tudd doomu yaa xadi ngom bi day daanu le 22 décembre laa ilaha illallah nee na doomu yaa xadi ngom bi day daanu dégg ngeen waa Yëmbal ña ngay tooñ nag ña ngay tooñ ay bu ma duggee Colobane ngay gis du garaaw moo war a mën a fecc te dégg mi ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan dañu gi cër waaw waaw nga ni ma ndeysaan Bib Diop a ngi noonu beneen seex bi waaw waaw borom soow mi ñëw na dégg loolu Bib Diop a ngi noonu
déggal loolu waaw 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 wuy loolu ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan Diop de waaw waaw nee naa la le 22 du yomb ndeysaan fële ci arène nationale xale yaa ngi nii kay Diop baa ngi noonu saa ñëpp xam nañ ni da ngaa dégg waaye defal naa nga fecc mi woote waaw waaw nga ni ma waaw waaw borom soow mi ñëw na mi ngi noonu moom Diop de borom soow mi mënul baax mbër mënul baax xam lu man fecc mor ka nga xam lu nga may si lamb ji tëñëx nga ñëw tëñëx ñu jàpp ko daan ko kase loolu rek la am si lamb ji yéen a ngi dégg mettiwul damay dugg Colobane ngeen fayu répétition tous kenn du ma fi bàyyi damay ñëw ngeen fayu lu ngeen mën wax leen waaye mbali dégg ngeen xale yaa ngi dagg seen yaram uy loolu nee na tey rek ngeen dee waaw waaw Bib Diop a ngi noonu ndeysaan waaw waaw Diop doo ngi noonu ba mu woyee lu mu wax mu ñëwal leen foo dëkk ma dëkk foo dëkk foo fa neex yëmbal wuy lii waaw waaw Diop bii la miin foo dëkk ma dëkk fa ndax deretu yëmbal gu day yëngu lii la miin boo ko bëggee fecc loo day metti na xaar ba beneen tuus rek dina mokk waaye foo dëkk ma dëkk fa fa neex yëmbal boo ko tàggalee Diop de faa mu fecc ko ndax deret da koy laal turu yëmbal lay bañ a dégg day daal di say rab yi jóg mu xalaat soow ma oxo tey mu bégal leen foo dëkk ma dëkk foo dëkk foo fa neex yëmbal bu dee lu ma la wax déggal li tey la koy fecc mu neex waay Diop doo ngi noonu waaw waaw nga ni ma indiloon ci répétition tous ki nga xamante ni mooy Diop de moo dada su la jaamee moo dada su la jaamee damay tëj Souleymane kañ dem ñu kii ñu fii demal Aïcha mi ngi noonu Diop de borom soow mi nee naa la répétition tous lañ nekkoon noonu ak Diop de doomu yëmbal bi gis ngeen lu doy waar li nga xam ne moom la fecc parce que Aziz nee na day bëreeg fecckat donc tey faa mu tëgg loo xamante ni lu doy waar lay doon arène nationale le 22 dinañ fa gis lu am solo dinañ fa gis lu neex mais ambiance kon nag Ndiaye production mi ngi noonu